julle ba nopi na nga wax allahumma ajirni minan nar ñetti yoon gannaaw julli gu ne bis boko waxe bo de ci bis ba aljana nga jëf allahumma babntuko ajirni minan nar allahumma ajirni minan nar boko waxe ñetti yoon ci bis bi manam nga julli suba wax ko julli tisbar wax ko julli takusan wax ko julli timis wax ko digeunte yoy fo ci genee aduna aljana direct ak lu bakkar ye bari ba alhamdulillah rabbil alamin seigne bokku.